mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis. ñi tafoo di seetaan les talibé Sonko TV dalati leen ak jàmmoo ci xibaar ki nga xamante ne seen nag moo di Pape Alé Niang yëkkati ay kàddu jëmale ko ci député yi nekk fa li nga xam moo di assemblée nationale tey nag ñu war a tijji assemblée nationale bi pour rek ñu mën a voter li nga xam se ne moo di ay voix soppi nekk code électoral bi nga xam ne moo di 87 bi ba tax na nag Pape Alé Niang di leen fay wax naan na xanaa da ngeen ànd ak seen dignité pour rek loolu rek ngeen bañ kaa def ndax daal code boobu ci leen koy soppi pour ñu ki nga xam se nag moom moo di kii ngeen ni di Khalifa Sall ak Karim Wade mën a doon président muy amnistie te loolu kan Ousmane Sonko sax ak Cheikh Bamba Dièye sax nee na moom du teew fa nga xam se ni ko loolu du ko def. mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis.